asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Cheikh Abdou Aziz xam naa waa ji yow la doon laaj sax xam nga nit ñi wax dëgg yàlla ba tey gindeekukul xalifa feeñal kooku aadama la rëbboo ko nome xalifa laahu kooku waliyu la moo tax xalifatullaahi kenn rek mooy abdullahi bi bàyyi bi mu dikkee waxut ne man xalifaab laahu la xalifaab tijaan la ndaxte mooy bi yeew bi nga xam ne mooy xalifatu bi nga xamante ni mooy xalifatu tijaani is ana ni xalifatu tijaani lan moo ñu ko bàyyi nag bi ko lu jiitu ma wax ko Cheikh Tidiane dafa waxoon ne benn xalifa la am maanaam xalifa maa xalaftu ba di saaw def ma beneen xalif sama gannaaw nag ku dul moom léegi nag kon bi mu dikkee Ali Arasimi mu ne sama mooy sama xalifa Ali Arasimi njëkk a nelaw Cheikh ñii ne juróom-ñeenti at ñii ne mën na fukk ak ñaar lu yeboo bu doon benn at sax gannaaw moom moo njëkk a nelaw warul mën a nekk xalifa waaye gën a ci ñàkk a digg ak nit ñi nag moo tax ci jamono Baye boo demee ci sirul akbar Baye ne Cheikh Tidiane waxul Ali Arasimi xaraasimi yetoom nga la wax xaraasimi yeto nag kur Ali Arasimi mën na ko nekk lu tax nag mu dikk nag nëbb ko au lieu mu ne diw sàngam mooy xalifatu Arasimitu ndaxte xalifaab Cheikh Tidiane dafay feeñ ci daayiratu bi nga xamante ni kadmiyatu la kadmiyatu mooy koo xam ne ba mu dikkee dafa feeñ ci feeñ koo xam ne feeñ gu nëbbu la waaye bi mu dikkee jëf nag ñu gis lépp lu procès Cheikh Tidiane tëraloon bi mu dikkee Cheikh Tidiane la nga waxoon ne man dong ana man yaarifu ni wax di demal ci mboolem ñu topp Cheikh Tidiane ku ca respecté loolu ku dul Cheikh Ibrahima bàyyi def na ko fa wallahi laa tulfa li ahmad sarin billahi ñaari ahmad fa ahmadu faddun la jawharun la lan yu xasima loolu de moo ko wax kenn la jëmm ju amul man séddale ko la kon nag kooku moom ba mu dikkee moom mu ne benn jëmm la léegi nag bu jëlee Arasimi moom moo dikk wax ci wallahi maa fil qalbi hasun li xayrihi loolu yëpp ay wax la kon xalifa borom du toog rek ñu toog ni diw yaay xalifa moom mooy tax léegi nag kon is ana ni xalifatu Tidiane la Baye Niass waxul na is ana ni xalifatu laay nit ñi nag li tax mënuñoo dem dañu xam rasul xaqi ak rasulullahi nabiyullahi ak nabiyul xaq waliyullahi ak waliyul xaq yooyu yëpp mënuñ ci xàmmee dara moo tax nag xamuñ kenn ku ci nekk palte gañ ko war a fal fu mu war a faloo ak ba ca faloon nu mu demee loolu moo indi nag ñuy jaawatle waaye Baye mosoo dégg fu ma wax ne man xalifa Abdullahu laa déedéet yonent yàlla Muhammad mooy xalifa yàlla jàmbu bon bi nag tey mooy xalifaam kon nag moo waxul ne moom xalifa bi la léegi nag Cheikhul Xayri bi mu dikkee lan la wax moom alkadmu xaatimatu taarufi moo la xan waxay no ama wa alal mu looki fayta ko gannaaw moom def Cheikh moom mooy kërmu bi mooy kërmu kenn képp ne xam ne xalifa bi mooy kërmu bi mu ne Cheikh rek mu ne kët mi nag ba ñuy xàmme wante bañ dikkee ba ci moom fa la yëfi tëjee moo ko wax ne alkadmu xaatimatu taarufi moo la xan wa aynul ama aynul ama mooy jëmmale joo xam ne xamul ku ko gis mën na xam kii kan la loolu mooy aynul ama te Baye moo wax ne wa maa arafal ayama rafi ma dara sumatee benn fan bu xam nan laa tudd ak fu ma dëkk mu saakantu amada xare kon loolu yëpp benn bu ci ne wax bu ci nekk wax doo ko wax ci sànni da nga ko wax ju ko confirmer ñu xam ne kon nii la demee kon ko xam Baye fan benn bu xam fu ma dëkk amul kon nag ahmad yi kay xanaa ma nga ko na xam waaye mënoo ma xam loolu moo ko wax Cheikh wul xëy na kon nag kat moom nag mooy xaatim taarif amul laqan wa aynul xamaa wa alal mu luqi li jaaxal nañ nag mooy nañ buñ fàtte ne naib moo fi nekk naib mooy élimaan jàkka ji bii nga xam ne mooy kii def na ko ba ko yàlla defee na ko nag ya def Ibrahima ini jaahiluka linnaasi imaaman loolu Ibrahima xalilu ba moom lay wax mooy imaam bi nga xam ne mooy imaam bi nga xam ne mooy imaam bi léegi nag ba mu nekkee xalifa de imaam nag imaam mën na xam ay naib nag naib mooy fukki benn jàkk mën na am fukki élimaan mën na am kon fukki naib waaye naib yi nag duñ jàppe kenn ku ci nekk ne élimaan la
te ilimaan lañ kat waaye nag ilimaan bi nga xam ne mooy principal bi nag noonu la bàyyi xilaafa ak bàyyi gi noonu la de mooy xilaafa principal naay bi bëri nañ lool nag dëgg-dëgg yàlla sexul xëy def su yéene ci rôle bu réy ci noa boobu ak ci xamle googu ndax bëri na loo xam ne xam nañ ko tey ci wilaaye bi ak xilaafa bi ci moom mii la leeree kon nag waxul dikkul ne man la def ne moom la lii daal bëggoon naa ni ñu gàttani ci ñu xam ko bu baax a baax a baax ba beneen yoon ma gën koo mën a leeral jërëjëf